mbokku jullit yi mbokku taalibe yi ñu ngi leen di ziyaaraat kenn ku ne ci yéen di leen jox seen wàccuwaay comme ni ñu leen ko waxee woon rek lépp lu jëm ci safar gi di ngeen ko mën a am fii nii ci seen émission bu mag bii di Mbégum Mouride ñu ànd seek Natal TV di leen jaajëfalaat boobu ba tey gis nañu commentaire yi gis nañu am yeeg partage ba tey ji ñu nekk seen thème bii nga xamante ni mooy Serigne Touba ak Sunna ba tey ñu ànd ci kii nga xamante ni mooy Serigne Kosso Mbacké di leen jaajëfalaat bu baax a baax a baax a baax. boo demee nag ci moom ni mu dundee pour comme temps bi guddul ni sëñ bi dundee mbir yu baree bari yoo xam ne yonent sallallahu alayhi wasallam da koo defoon muy ay keemaan suñu borom da koo may sëñ bi ci loo xam ne dafa am ay nit yu ko fekke bokk na ci sëñ bi dafa dund sunna ba nga xam ne da daan wax sax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ci nettali dara far même action am ci saasi ci moom sëñ bi dekk na ci Mauritanie dëkk bu ñuy wax Aftud di nettali yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko waxtaane comme ni nga xam ne noonu la nu ñuy def nun murid fu ñu toll di waxtaane baaxuk sëriñ bi fu mu masaan a toog rek day waxtaane baaxuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu nekkee Aftud dafa toog ak ay naar di wax ak ñoom ci baaxuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali ay xarbaax yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nettali ay mu'jizaam ba yegg ci ne moom day sallallahu alayhi wasallama mas naa toog ki saxaabaam di waxtaan ak ñoom wala mas naa nekk ki saxaabaam ñu yittewoo ndox mu tàllal ay loxoom ndox di génn ñu ci naan bi ko sëñ bi di wax bi mu wax mu tàllal ay loxoom moom sëñ bi mu tàllalee ay loxoom rek ndox mi daal di tàmbali ne car ba nga xam ne naar yi mboolem ya fa nekkoon dañoo daanoo ndox kon loolu sunna lu mu doon nettali la rek ci lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon action yi mu def ci loxoom loolee daal di koy fekk si na mu amee woon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon sëñ bi dafa demoon ba nga xam ne da nga naan sëñ bi maanaam dafa dem ba léppam mënut a génn sunna daraam mënut a génn sunna aw turam génnul turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis bi mu juddu ci la juddu bis bi mu fi jóg ci la fi jóg bis bi ñu ko denc ci lañ ko denc boo demee ba ci jumaa ji sax na jumaa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bindoo fan ko denc nga xam ne jumaa la taqalool ñuy julli ci wetam barabu sëñ Tuubaa noonu la dem kon loolu mooy li ñuy wax roy sunna ci bin lay gis ci zahir ngay dundadoog nit ñi biñ demee ba gisatun la itam gis ne yow sa gannaaw sax mi ngi roy sunna loolu moo ci am bokk na ci lii wane ne sëñ bi ay action sax day dund sunna ahlu badar kenn musta gis ku ko yàlla wàcceel ñu ñëw intervenir pour jàppale la ginnaaw yonent sallallahu alayhi wasallam ku dul Serigne Touba te loolu sëñ bi def na ko bu loolu jàllee itam gis nañu ne Sëñ Touba bi nga xamee ne maanaam fan yu mujj yi ci zahir lu jiitu xalwa boobu nga xam ne ginnaaw xalwa bi la dellu ajana sëñ bi dafa wax ne nañ ma wutal giléem ndax seetlu naa ne man Ahmadu lépp lu sama sang ba Muhammad alayhi salaatu wasalaam defoon roy naa ko ci def naa ko lenn rek laa ci defagut muy war giléem ñu wutali ko gëléem andil ko yéesal ko sëñ bi war ci gëléem gi ñu womatal ko mu dem ab distance bu xaw a xëcc daal di dellu si bi mu dellu see ñu yéesal gëléem gi mu wàcc daal di ne alhamdulillahi rabbil alamin ahmadu mii day roy na ahmadu mee ba lépp lu ahmadu mee defoon def na ko lenn lii rek moo ci desoon muy war gëléem gannaaw bi ci la dugg xalwaam boobu bi xalwa bi jeexee ginnaaw bi ci la sëñ bi dellu àjjana kon loolu lu ko gën a kawe roy sunna lu ko gën a kawe dëppoo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko gën a kawe niroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam gisaguñu ko kon diggante Serigne Touba ak sunna diggante bu rëy la waaye dañu koo tënk rek dañu koo tënk rek ci waxinam daa sukkandiku ci sunna doxinam jëfinam lépp dafa daan sukkandiku ci sunna ba ci sëñ bi maanaam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa doxee dox bu gaaw sax nga xam ne Seydina Aliou nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ngeen masaan ànd di dox da ngay foog day daw sëñ mag bi ñi ko miin ñëpp xam nañ ni daawul dox bu dib dox bu gaaw la daa dox moo tax ñu njëkk ñi sax daan wax dox yu nu ramatu sëñ bi daal boo bëggee dégg li ñuy wax roykat dëgg ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngay wax ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba roy na ko ci sunna ci lépp bañ na ko ba ay dongaam dañoo niroog dongay yonent bi sallallahu alayhi wasallam masalan ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi yar dañoo niroo woon ak ñi nga xam ne ñoom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yar ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaroon lan daan gis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaqee sax bu ko fompee wistan ñu njëkkante ko bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam masaana watu
ñamu àndal dañ daan njëkkante karawam noonu la ko murid yi doon defee lépp sëriñ bi daawuñ nangu mu aw fenn lu dul nii dañ koo jël barkeeloo ko ba ci loolu moo wax ne sëñ bi am na ñeent ñoo xam ne étudié naa leen bind naa ci ab téere bu sori sax boo xam ne dafa yeggagul ñeent ñoo xam dañoo niroog ñeent ci ñi waroon yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu moom du ma ci sori ndax dafa tàmm cof bi ma koy cof dafa tax ñenn ñi di ko faral di génne di kii waaye li ma ci bëgg a tënk rek moo di sëñ bi daal ay dongaam na yonent bi yare woon ñooñam la leen yare moo tax kilifa googu ne ko antal murabbi bi ma rabbal aminu bihi xarfan bi xarfin wa ma fi jiili sarwaaka yow rek yaay ki nga xam ne na yonent bi tarbiya woon sallallahu alayhi wa sallam ay ñoñam noonee nga tarbiya sa ñooñ da ngeen a mel ni xarfan bi xarfin pour wan la ne la dëppoo gi mu dëppoo woon ak sunna naar yi mas nañu ñëw ci moom ne ko ñu ñëw ci moom ne ko dafa am suñu mbokki naar yi ñaari laaj yi ñuy laaj loo wala benn laaj dañu wax ne daal ñaari mbir rek lañ gis yoo xam ne moom moo tee ñu nangu ne yow yaay yonent bi ñaari mbir yooyu dongu daal lan gis ne wuute nga ceeg yonent bi waaye amul leneen lu ñu gis ne wuute nga ceeg moom mu ne leen mooy yan ñu ne ko dañoo gis ne da daan am takk ndeer te yow dañoo gis ne moom daawul am takk ndeer moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yow da ngay am takk ndeer dañoo gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom weñ daawu ko dal te yow weñ dalay dal mu ne leen ndax xam mu ne naar boobee ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaata yoon la ñëw ci àjjana mu ne ko déet xamuñu ko mu ne ko déet waxal xamuma ko bul wax xamuñu ko xam waxin mu maandu mu ne ko xamuñu ko kon nga dimbali ñu ci bu ñu ko sañee nga leeral ñu ko sëñ bi ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci àjjana ñetti yoon dégg nga daal di ko leeral ne ko yoon wu njëkk wa leer la woon te leer du am takk ndeer kon leer du am takk ndeer mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leer la woon ruux la woon dégg nga ci yoonu ñetteel te leer du am takk ndeer weñ du ko dal dégg nga wax ji kon mu ne leen nag yoonu ñetteel wa nag jëmm la te jëmm day am takk ndeer te weñ da koy dal al isaara takfi li man aqal dégg nga wax ji yoonu leer ak ruux leer du am takk ndeer ruux weñ du ko dal wante jëmm day am takk ndeer te weñ da koy dal te naar yi dañ ko ne takk ndeer rek nga lan gis ne moom ngay am te yonent bi daaw ko am weñ di la dal te daaw ko dal mais leneen li ci des lépp danoo gis nga niroo ko ak moom kon waxuma la roy sunna wante sëñ bi dafa dem a dem ba nga xam ne mbiram lépp ku xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg-dëgg xam daanaka danga naa mbir mi day mel ni benn copie collé wala film bu ñu dawalaat kooku mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul loolu mooy li nga xam ne moom la ñu xalaatoon ci tàmbalik weeru safar wi ci diggante Serigne Touba Khadim Rasoul ak sunna ñu ci ziare mbokki auditeuru Natal TV yëpp Serigne Mouhamad ñu ngi lay ziare di ziare mbooleem ñi nga xam ne ñooy say emploi ak ñi nga àndal di liggéey ci Natal TV di ziare mbooleem mbokki jullit yi ak mbokki murid yi di ñaan yàlla engagement bi Serigne Touba jëloon ci dundalaat sunna si yonent bi ba tax mu ne daa gàddaay jëm Touba pour dundal sunna wax ne dana yeesalal yonent sunna yàlla nañu yàlla dimbali ci dara yonent sallallahu alayhi wasallam ba loolu nu sëñ bi engagé loon doon ñu ci formé doon ci dox ñun ñëpp ñu nekk ci kon ñu ngi wax ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. waa kon mbokk taalibe yi comme ni ñu leen ko diggee woon rek yaakaar naa ne vidéo bi am na solo lool ñu ànd seeg ba tey Serigne Kosso Mbacké bi mooy thème bi nga xamante ni mooy Serigne Touba ak sunna am na aussi yeneen thème yoo xamante ni ñu ngi ñëw ci fan yi néew incha allah ndax bés bu jot da ngeen am thème bu bees di jaajëfalaat bu baax a baax ngeen ñi nga xam ne yéen a ñuy suivre ci suñu chaîne di leen fàttali ngeen gën a abonné di invité ay nit ñuy abonné partager vidéo yi di aimer di commentaire di leen fàttali itam question du jour tey bi moo di Serigne Touba Mbacké ñaata yoon la dem gànnaar ak yoon bu nekk lan moo ko sabab yéen a ngi noonu commentaire yaa ngi noonu commentaire leen ci wax leen ci réponse incha allah xéwal yaa ngi leen di xaar Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér jërëjëfati Serigne Touba jaral ak maam Cheikh Ibrahima Fall.